sama yaram dafa daw quoi parce que dafa am benn affaire. affaire bi xel la xel bu noppee di nàcc rek day bàyyi jëriñ boromam. dëgg la xel bu noppee di nàcc rek day bàyyi jëriñ muy góor di jigéen. parce que yàlla moo ñu sàkk ki nekk góor ki nekk jigéen du ñu ñëw choisir nekk góor wala jigéen. dëgg la c'est vrai problème bi si doomu aadama yi la. ci ñun la am na ñu baax am na ñu bon. mais am na loo xam ni. nit ki nga xam ni wérul ku wérul. comme ni nga ko waxee sànq sax parce que ni nga ko waxee noonu la. bu doon seen yaay la parce que wax fokk mu metti. il faut mu metti waaw xam nga doo wax sax ay sœur muy yomb mais bu doon seen yaay la wala seen tante xam nga yaay dafa foor loo bon. bëggoo sa yaay ko def dara wala dara xam nga yaay dafa foor. dëgg la. def ko lu bon yëpp boo tuddee seen yaay ñuy bëgg a rey seen bopp. waaw su la dàq def lu bon. yaayam boo ko tuddee wala dara parce que yaay moo foor. loolu dëgg la. yaay moo foor yàlla moo ko def yaay dafa foor. mën nañ la wax lu nekk sa baay nga ne garaawul bàyyi ñëpp la mais sa yaay fu ñu ko tuddee rek nga jóg doo ko tey. dëgg la parce que yàlla moo may loolu ci gën. koo xam ni wérul. nga téye ko. sàggane ko noonu tey jii bu fekkete yafa am doom ngay gis sa doom munoo manifesté wu. dafa metti yu bari ngay gis say doom muy màgg munoo manifesté wu yaa ngi koy gis yaa ko def. munoo deret dafa foor te xamoo nooy def munoo ko wax fenn. dëgg la munoo ko réagir. dëgg la. instant bi gis nga li may wax rek gis nga àdduna. nit ñi daal war nañu xoolaat suñu bopp quoi. te je pense que justice bi aussi dafa war a def yoonam. waaw dañu war a bàyyi négociation bi. dëgg la négociation bi maanaam nëbb la africain war a bàyyi nëbb. dëgg la xam nga nëbb. loolu boo ko defoon France fii wala gis nga buñ la jàppee. yaa ngi ci kaso bi. allo ci kaso bi. dëgg la amul nëbb. amul nëbb parce que loolu acte bu ñaaw la acte bu ignoble la koo xam ne xelam moo. Marie Diatta maa lay jël léegi bul génnaat de am nga caméra merci beaucoup Rasgis merci beaucoup jërëjëf. yaa ngi comprendre li ma la dafa ñaaw kenn mënu koo wax sax loolu wax ko sax kenn ko dafa metti. dafa metti mais nit ñi lan moo leen dal. nit ñi lan moo leen dal. ci yàlla. man jaaxal na ma. wax nañu guddi wax mais xam nga lan la. Weyou kenn du ko suturaal. je pense que dañu war a commencer di génne système quoi. Weyou kenn du ko suturaal. dëgg la parce que sutura bi nëbbal bi la ñu war a bàyyi ñuy weer. di génne affaire yi loolu laa wax ma ne vidéo yi baax na pour ñu xool benn visage yi. di génne affaire yi. waaw parce que ñuy dénoncer parce que adduna bi. dëgg la am na yoo xam ne boo ko defee am na yoo xam ne gis nga bu dee tubaab yi la am na yoo xam ne boo ko defee dañu lay fiché ba pare takkal la benn genre kii. ñu xam la fiché la doo jege sax xale wala ngay jege dañ lay takkal ay affaire fiché la. côté boobu côté bi nga dëkkee bu fa dara amee rek lu laal jigéen wala dara dañuy xam ne yow la. dëgg la. mais béto lépp kenn mënu ko wax. dëgg la léegi yow bàyyi ma kii la pour ma jël ñeneen yow deuxième kii bi nan nga ko gisee mooy jigéen ñi nga xamante ne woon nañu seen bopp trop seen sëy yi dañuy xëy jékki-jékki rek gis beneen jigéen bu nekk ak seen jëkkër ñu commencé di doog a fipp te fekk c'est trop tard lu tax jigéen ñi mënatuñu téye góor ñi tamit aussi lu tax ñoom benn bët nii lañu buñ la nee nii rek jeex na fàtte nañu ñoom kañu bàyyi ca kër ga. problème bi xam la problème ménage la ménage bañ ne ménage. ku góor ki warul bàyyi loxoom. ku jigéen ki warul bàyyi loxoom. gis nga mbëggeel dañ koy dundal dañ koy arrosé mbëggeel si tàng si commencement ba ngeen nekk nii muy neex ngeen nekk ay xale. ngeen takkante mbëggeel bi bu fa nekkee rek après le reste ay complémentaire mooy lan da ngeen koy arrosé. parce que couple du sexe ngeen di waxtaan nañ ko waxte dee du sexe kese. du sexe kese couple bi nekkul sexe kese. mooy non couple bu la gën a yàgg bu la waxee seen secret nga ne non. waaw dañuy kaf diree di waxtaan du sexe rek. dëgg la sexe foo tourné mën nga ko am. dëgg la góor gis nga am na nu koy jigéen du téye fu mu dem day dikkaat. fu mu dem day dikkaat. dëgg la parce que jigéen ba lu mu def xam nga ci góor lan moo baaxul. jigéen nga fatt góor. jigéen mun nga fiiruwee waroo fatt góor. parce que boo ko fattee def mun na bañ a def dara sax mais day dem ba justement day fipp day dem yoonam. dëgg la góor de kenn du ko fatt loolu de damay dégg sama si sa loobaris bi dama ko wax góor da nga koy bàyyi mu xappi. non góor doo ko fatt man bugguma ku may fatt man damay nobaate dem ba dof damay dem ba jeex
mais bu ma fàttee defuma nga indi ma problème ma dem defi. dëgg la defuma nga indi ma problème. yow bu ñu ñëwee sax yow nettali la xam nga ñi ñëw di nettali yàq moo leen tax a jóg. yow sa xarit bu ne dalaa bëgg yow sa xarit. mu gis la mu gis sa borom kër wala dara wala man mu gis sama mu ñëw di la ko nettali kooku bëggu la. dëgg la bu la bëggoon waaye tamit nag ñu wax la ko moo gën aussi nga toog. déedéet nga toog nekk comme de service ngeen baal ma ci wax ci. pour man ki lay wax tamit pour man ki lay wax yàqkat la. rafetul. pour man ki lay wax yàqkat la. pour man ki lay wax yàqkat la man sama gis-gis laay wax yàqkat la. parce que yow même boo vivre semblant de bonheur doo si am goitre yaa ngi koy tund gëm ko jusqu'à la preuve du contraire ba yàlla di la wan leneen. dëgg la. moment bi mu la ko waxee yàq na sa lépp sa couple yàq na yaa ngi fii sa sëy fa lay doxee yàq. mais moment ba nga ko ignoré yaa ngi tund même bu dee un semblant de bonheur yow gëm nga bonheur boobu yaa ngi koy tund. dëgg la dëgg la ñun ay nit kese lañu. dëgg la am na solo dëgg la ay nit kese lañu. jigéen dañuy toog muñ am na jigéen jëkkëram day dem def lu bon jëkkër ñi ne sama jabar ji man moo ngi toog mu ñël ma lu ma def mu nangu moom mooy rus sax mu ñëw mu toog. dëgg la mooy rus sax mu ñëw mu toog mu bàyyi lépp waaye mayoo ko jàmm mayoo ko loolu baaxul. dëgg la am na solo moom kaay ñoo ngi ni moom man moom du ma wax jamais man du ma jugé kenn nag. waaw jamais moom kenn du ko wax moom jamais moom kenn du ko wax. moom man góor laa te mooy loolu. góor laa moo tax mu tuddee la nopp sa jabar. waaw musuma taxaw ne jamais du ma def li du ma def damay wax rek nopp naa sama jabar. dëgg la musuma taxaw ak kenn ma ne jamais du ma takk ñaareel wala yooyu man musuma koo wax. dëgg la xam naa ni bëgg naa sama jabar. dëgg la voilà. merci beaucoup Pape Diop kontaan naa nopp sa jabar merci beaucoup waay.